mag a mag ñu ngi ci combat boo xamante ni amateur yëpp moom lañ doon xaar mais ñu ngi ci combat boo xamante ni tey il faut ñëpp déglu ko ndax dañoo boole ñaari xale yoo xamante ni dañ leen di tëkkale. Pala John Kara. waaw John Kara xale bu mën a bëree la. waaw mais man yaakaar naa ni lu ko gën a gàllankoor ci carrière am moom mooy que c'est un lutteur bi nga xamante dafa xaw a manqué doole. ku mën a bëree la. waaw ku muy bëreel nii doomu waranka. boy waranka. boy waranka. doomu Pikine ginnaaw raay mbër bu am fit. mbër mu am fit am jom mbër bu am jom. ginnaaw raay ku fa jógee da ngay am fit. xale boobu ragal du jéggi ginnaaw raay Bac Seras moo ko fi waxoon. moo ko fi waxoon. est-ce que ba léegi est-ce que mun nañu wax ni li nekkoon ci Bac Seras moo nekk ci xale yi. non kooku Bac Seras nag beneen affaire la woon. Bac Seras ñu ngi koy tuddee le magicien de l'arène. kooku ndaanaan la. Bac Seras c'est un champion bi nga xamante ni amateurs yi ñu ngi koy réclamer. ba léegi amateurs yi ñu ngi wax waxi Bac Seras. le magicien de Pikine Guinaw Rail ñu ngi koy réclamer bu baax a baax a baax. kookoo dooroon jos mu daanu. champion la bi nga xamante ni bu ñëwee bu feccee nga kontaan. kookoo daanoon Boy Kayre. xale la bi nga xamante ni chorégraphie moo ko njëkk indi ci lamb ji. kookoo daanoon Moustapha Gueye numéro 2. kookoo bëre ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye de combat bu neex. kookoo dajeeg ndaanaan yëpp. Bac Seras bëre na fekk ki nga xamante ni moom mooy Boy Sey nga yoroon Boy Sey. nee na gudduma rëyuma waaye fi may jaar gaa yi. Bac Seras lan moo xew ci carrière bi mu taxaw nii. carrière bi tolfu la waaye bu band bu ci nekk di ko xoolaat. John Kara moom mooy ki nga xamante ni doomu Géejawaay la. doomu Géejawaay ak doomu Pikine ñoom ñoo daje ñoom ñoo bokk ndey ak baay bul fàtte ni AS Pikine ak Géejawaay ñu ngay football ci stade Amadou Barry. Père Pala yaa ngi wax li nga xamante ni ñi fàtte woon nañ ko y a un derby de football entre AS Pikine ak Géejawaay FC Alassane Djigo wala Amadou Barry. Amadou Barry Géejawaay ak Pikine mënuñoo tàggoo ñoom ñaar ay doomi ndey lañu Pikine a jur Géejawaay. Pikine moo jur Géejawaay donc même bu dee derby am na seen diggante. waaw fair play rek moo fay am. donc entre diggante fair play moo fay am. waa Père Pala ki nga xamante ni moom mooy John Kara. waaw. xale la bi nga xamante ni la fa xaw a tëlee tuuti xeex. waaw mais xale bu gëm boppam la. Boy Waranka dafa nekk ci dynamique bi nga xamante ne dynamique excellente la. ci de victoire mu ngi am ay 7 victoire donc champion la bi nga xamante ne waa Pikine am nañu yaakaar ci moom. waaw John Kara nag moo ko jiitu ci làmb moo ko ëpp expérience. ma bàyyi la nga waxtaan ak suñu invité bi. invité baa ngi noonu salaamaaleykum. maaleykum salaam père naka mu. man maay Jibi Mbor. waa Jibi Mbor fii sel Mbadaan. waaw li ma boole gis nga de mooy loolu comme dab rek. bi mooy sama 4e combat 4 victoire. waaw may naan gaay nañ ma jox ci mbor yi. ñu ñëwaat ci combat bi. xoolal li père. ak mbooloo bi nag xam nga ne kii war na bëre grand combat. nañ ma jox ci mbor yi. à tout le temps dama koy wax nañ ma jox ci mbor yi. grand combat bi war a fii demo war naa bu mën a bëre ak ñoom. jeex jam ak Fagala bu Ngor. ak ñeneen booy. waaw. mais Jibi Mbër naka nga nañ ma jël. bilaay ku ma jël LG da maa ragal waaye. ñu ngi ñëwaat ñu seetaan combat bi ñëwaat. arbitre sifflé na ci ñoom ñaar. arbitre sifflé na diggante John Kara ak Boy Waranka John Kara moom mooy borom ngemb bu zone bi. ñu ngi léewtoo ñoom ñaar. Boy Waranka moo nekk di fecc. Père Pala nag nga gisee taxawaay ñaari champion yi. waa nit ñi taxawee ñoom ñaar. taxawin la woo xamante ni kenn taxaw rogu ci taxawinu dem. waaye dafa mel ni dañuy naxante. Père Pala naxante ci bëre la bokk. dañuy naxante fi mu nekk nii ku ci nekk am na looy nëpp sa morom. Père Pala gis naa ni leweto bi soriwul. waaw léeg-léeg ñu gudd ba ci yàgg léeg-léeg ñu gàtt. waaye loolu yàgg na ci làmb. nga gis ñuy léewtoo fixé wu benn place léeg-léeg ñu demee wet. arbitre baa ngi wax ak ñoom naan leen bëre leen da ngeen di naxante. gis naa ni tamit dañoo bàyyi seen garde bi. waaw parce que fi mu nekk nii dañu bëgg a xeex dem. ma ngay dox ci kawam de. waaw Boy Waranka mu ngi wone yëfu Guinaw Rail yëfu Pikine. ma ngay dox ci kawam de. ma ngay dox ci kawam de. jëlaat na ko jël na ko. jël na ko. Boy Waranka jël na tànk. Boy Waranka raam nga. Boy Waranka raam nga fàqat na ko. dajawaat nañ ca kaw. xeex nañu. xale bi combat bi neex na. ñaari ndaanaan a daje. ñaari champion ñoo daje. Boy Waranka bàyyiwul ba tey. Boy Waranka dafa am jom. jëlaat na ko rëcc épercule ñëw na de. épercule John Kara yi. épercule ñëw na de. John Kara jël na coup. jël na coup Boy Waranka jël na coup. Boy Waranka dafa saf-saf. xeex.
ah waqet daw. waqet daw. John Kara reculé na. waqet. recul stratégique wala par peur. la ilaha illallah. John Kara dafa encaissé coup bi nga xamante ni il fallait que mu reculer. daw ba raw ci ngóora la. te man may Boy Waranka damay continuer sur le même rythme. waaw noonu la ñu taxawee ñoom ñaar de. warul may John Kara mu retrouver ay esprit am. waaw John Kara dafa xam ba léegi ximee koogul. ba léegi ximee koogul de. ba léegi ximee koogul ña ngay néew too. Boy Waranka bul déglu demal. Boy Waranka ngay déglu moom it dafa mel ni am na John lu mu ñam Kara de. mbër bu am expérience la. Boy Waranka dafa mel ni am na lu mu ñam de. John Kara dafa am expérience mu ngi noppalu. L'expérience fait la différence. Père Pala booy bëri xale bi nga xamante ni dafa am fit. waaw. lan moo war a doon sa taxawaay. sa taxawaay mooy boole ci fulla ak fayda ak jom. gis naa loolu si Boy Waranka. kon nag léegi nag ñoom ñaar ñi ngi ni tekk di léewtoo kenn mayul sa morom dara. John Kara nag dafa mën a dóor. John Kara mën na dóor Boy Waranka mën naa dóor. Boy Waranka dafa gaaw wóolu boppam. John Kara ku mën a tërul la ndax boo xoolee heure bu ñu ko xobee ci kaw. moom mi ngi koy xaar ci suuf. mbër bu am expérience la en tout cas. waxoon naa la fii jamaat na de daje nañ ca kaw de. dajawaat nañ ca kaw de. ña ngay xeex. mais kurpe ci waxoon naa la ko. nee naa la John Kara heure boo jógee fekk ko ci suuf. waaye taf na ko de. taf na ko teg na ko 16. yokk na ko ànd nañu ñu ngi ci suuf sigi nañu xeex. ate. xale yaa ngi bëree. ate. xale yaa ngi bëree. non ñu ngi bëree. borom ngemb lu xonk ri moom mooy Boy Waranka. Boy Waranka ak John Kara. John Kara moom mooy nekk borom ngemb bu vert nekk bu zone. coono daf leen a dab. ngemb zone nag maa ngi koy remarqué nag ci lamb ji léegi. arbitre bi dugal na ci avertissement. vert ak zone ci Modou Lo lañ ko gisee. waaw xale yi xam nga xewit la ñu mën. xale yi dañoo mën a xewal. xale yi dañoo mën a xewal. per Kaala man de loolu jaaxal na ma ci sëriñ yi. bu mbëri indee leket daan ñu indi leket. per Pala dañoo gëj a gis banaana yi ak pom yi. 10 litres xewoon na fi. per Pala loo gis ci lamb ji dañ koy jël def ko mot. koppati yu weex xewoon na fi. loolu tamit li nga wax noonu xewoon na bu baax a baax. dëppoo leket xewoon na fi. per Pala secret yaa ngi feeñ de. signalé arbitre dem ba ca saako ya xewoon na fi. wallaay ndeysaan nekkoon na effet de mode. kon tey jii nag morso yi zone ak ngembulu zone a xew. Modou Lo de xaw ma moo ko indi def ko mot. waaye ragal naa ci kanam tuuti yeneen dina xew ndax derby yaa ngi ci yoon wi ñëw. ñu ngi xaar yeneen découverte yi bees ci lamb ji. yeneen découverte dina ñëw ndax derby ñu ngi ci yoon wi di ñëw. per Pala combat bi xale yi dañoo xaaw a sonn tuuti. waaw léegi nag coono daf leen commencé di dab. coono daf leen commencé dab ci combat. coono commencé na leen a dab. mais mbër bu demee ba sonn ci biir combat. waaw nga préparé sa combat ay ñeenti weer. waaw lan moo tax jour combat ngay sonn. parce que pression bi mooy ëpp ci kaw sa kaw. wallaay. sóor waa koñ ba. wallaay. sóor jàppale yi. dëgg la. sóor ñi nga entraînel. dëgg la. sóor ñi lay seetaan. dëgg la. sóor ñi lay déglu. Pepal dëgg naa ko. bëgg a yóbbaale ndam. wallaay ndam dafa pression boobu yëpp dajee sa kaw. pression dafa diis. sonn dalay yomb. ndeysaan. te xam nga bu pression ñëwee tension ñëw. waaw. yëngal cardio. wallaay. bu cardio bi yëngoo coono ñëw. dëgg la. loolu moom moo feeñ. mais loolu noonu yëpp pour nga mën ko supporter est-ce que staff baaxu ci. da ngay ñëw na loolu nag boo ko bëggee def da ngay serein. da ngay serein. da ngay serein ba pare doon koo xamante ni da ngay fair play discipline. gis naa loolu ci Modou Lo le grand champion le roi des arènes. waaw gëm ni am yàlla ñàkk yàlla. Modou Lo est un exemple de la sérénité ci lamb ji. waaw ko ak fair play ak discipline. Bombardier c'est un exemple de la sérénité ci lamb ji. mais maa ngi nuyu nag Baye Alé Ndiaye ak Abdou Aziz Ndiaye. borom Alburax ñu ngi koy ziar bu baax a baax borom Alburax Events. borom Alburax Events ñu ngi koy ziar di nuyu grand frère am Abdoul Aziz notre frère. maa ngi nuyu Leyti Sène Mbelo Ngij. Leyti Sène l'agent de Reug Reug le grand champion. ak Modou Sène. Modou Sène moom moo bokk ci staff ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug. maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. ñu am solo la ci staff Reug Reug ñu ngi leen di ziar. waaye ñoom Jibi Sis États-Unis. Père Pala mu ngi nuyu Aliou Mané. ñoom Jibi Sis. Jibi Sis. ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. ñu ngi leen di ziar ñu ngi ziar tamit ki nga xamante ni moom mooy Modou Gueye. temps ba jeex na nag France. temps ba jeex na. temps bi jeex na xale yi il faut ñu naan. dañuy pause ñëwaat. ñu pause tuuti noppalu changer de stratégie. loolu am na ci solo mooy fils nga yeggale sa kàddu gi. waa père di sant ñëpp nag. waa di sant sama garaay yi. ak sama doom baay ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. di sant sama yaay Maakaan Diouf aw ma fa yam. bilaay lu noonu lay daj ci man. di sant waa Fissel Mbadane bu baax. di sant mboro Fissel yëpp nag bàyyuma kenn.
waaw ak woo sama écrit ku ci mel ni ñoom Ramdan ak ñoom Bébé Tyson nag daa war a am combat benn combat la am boobu ba léegi bu reesul maa ngi wax promoteur yi ñu jàpp ci tegal ko combat waaw mooy Bébé Tyson waaw di sant waa Fissel aw ma seen fay ñoom ñëpp sama doom baay ak ñi ma bokkal ndey ak ñi ma bokkal baay ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bayuma kenn bilaay su ma lemee damay juum di wax gars yi nañ ma gën a jàppale waaw mbor laa te man du ma mborantu tout le temps dama koy wax bilaay walaay buñ ma jàppale rek lépp luñ bëgg ci lam bilaay walaay dala dinaa ko def bilaay ku man maa leen ko wax lépp lu ma leen mos a wax gis nañ ko nañ ma jàppale man daal ñaanu ma dara lu dul jàppale kese laay ñaan bilaay gars yi ñu nga fa Rebeuss fees del amul lu leen fi andi manqué ticket ak manqué ay car monsieur le maire maa ngi lay woo tout le temps man dama lay woo waaye mosoo ñëw es bi waxoon nga yow di nga ñëw waaye gisuñu la dégguñu la xaw ma nag ndax yë nga jàpp xaw ma lan la waaye maa ngi lay ñaanal jam tamitam ci loo nekk rek waaw yàlla na yàlla defal jam quoi jërëjëf inshallah maa ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp Père Pala ñu ngi joxe résultat mooy le match de GFC contre AS Pikine malheureusement Guédiawaye dafa gagné Pikine 2-0 donc moom mooy score bi nga xam moom mooy derby bi nga doon waxtaan sànq. waaw. Père Pala ki nga xamante ni moom mooy le promoteur Khadim Fall mu ngi lay nuyu. waa Khadim Fall. Khadim Fall moom bokk na ci njëkk a tëgg combat Modou Lo. nit ku yàlla baaxal. nit ku yàlla baaxal ñu ngi koy ziar. wallaay ndeysaan. booy Dantec ki nga xamante ni moom moo nekkoon di liggéey Dantec. waaw. mu ngi États-Unis mu ngi lay ziar bu baax a baax. moom it booy Dantec ñu ngi koy nuyu. ñu ngi nuyu ki nga xamante ni mooy suñu confrère Pape Maguette Ba. waaw ñu ngi koy nuyu bu baax. mu ngi lay ziar Père Pala nee na mu ngi suivre direct bi te kontaan na ci. moom it ñu ngi koy nuyu. ñëwaat nañu sur le combat spécial entre ki nga xamante ni moom mooy John Kara ak Boy Waranka. Habib si la waat na. Père Pala xale yi est-ce que dinañ changer stratégie. est-ce que ñaari xale yi war nañ mën a changer stratégie dañoo war a xeex wala dañoo war a indi leneen. ñaari xale yi ñoom ñaar fi mu nekk nii. kenn mayul sa morom dara. kenn du may sa morom dara parce que derby la entre Pikine ak Guédiawaye. waaw. Boy Waranka. jël na ko. jëlaat na tànk bi da ko yàbbi. yëpp dafa yàbbi tànk ba. da ko jël yàbbi ko. dafa yàbbi tànk bi. dafa yàbbi tànk bi. John Kara Lamine Golo moo ko andi. Lamine Golo. John Kara Lamine Golo moo ko préparé. doon na ko hypercule de. xale yaa ngi bëree. doon na ko hypercule. doon na ko hypercute. doon na ko hypercute ñu ngi doorante ay hypercute. ñu ngi jàppoo benn tànk di doorante ay hypercute. waaw na moytu fi ñu fàq na ko de. fàq na ko. na moytu hypercule yi de. xale yaa ngi bëre di calculer. xale yi ñemente nañu Père Pala. ñemente nañu. xale yi dañoo xaaw a tolloo doole tamit. dañoo tolloo doole. pression bi am na doole tamit seen kaw. pression bi am na doole. ñu ngi ziar tous les téléspectateurs de Lutte TV. ñëpp ñi ñuy seetaan ci waxtu wi. on salue tous les amateurs de la diaspora. maa ngi nuyu Ali Diop te New York. ñu ngi nuyu képp ki nga xamante ni yaa ngi suivre en direct. ñu ngi lay nuyu bu baax. leen ndokkeel ñu ngi wax képp ki nga xamante ni abonné go nga bul fàtte abonné nga. waaw. parce que Lutte TV est venu pour devenir la télévision des grands événements. Des grands événements. Avec de très grands journalistes, de très grands techniciens. Avec de très grands chroniqueurs ku mel ni Père Pala Diop. wala borom xam-xam yi nekk. Père Pala ku la ëpp xam-xam bëriwul ci lamb. waaye xam nga damay ba léegi maa ngi jàng. Père Pala boo waxee amateurs yi kontaan boo waxee acteurs yi tak kontaan ci yow. ba léegi maa ngi jàng ndax bëre géej la. ñu ngi ziar ki nga xamante ni moom mooy Abdoul Aziz Ndiaye. Abdoul Aziz Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax. ñu ngi ziar ki nga xamante ni moom mooy le promoteur Luc Nicolaï. Luc Nicolaï ñu ngi nuyu Makan Mbeng. ñu ngi nuyu ki nga xamante ni moom mooy Père Gaston Mbeng le doyen des promoteurs le Donkin des arènes sénégalaises. ñu ngi nuyu Mansour Ba ma nga ca Mbour. ñu ngi nuyu ki nga xamante ni moom mooy Pape Abdou Fall le président des promoteurs de lutte. waaye Ibrahima Diop mi ñu tudde bis bi ba léegi. Ibrahima Diop gisuñu ko xam naa day waajal ay délégation bi nga xamante ni am na doole. est-ce que bu yéexee lamb ji du fi jeexee. Ibrahima Diop yaa ngi jógee Kër Massar ñu ngi lay xaar ci délégation bi. en tout cas lamb ji di ngoot na fi ñu toll nii. le grand promoteur ki nga xamante ni moom mooy Fallou Ndiaye ñu ngi koy ziar également. Fallou Ndiaye yegg seegul. le grand champion Tyson Mouhamed Ndeye Tyson ñu ngi lay ziar. l'infatigable la ngi noonu. Père Pala xale yi ñu ngi bëree ñu ngi ci ay calcul tamit. waaw ñi ngi bëree ñi ngi woy ñi ngi tëgg ñi ngi fecc waaye ba léegi combat bi daal fi ñu nekkoon la ne arbitre bi atte na leen mi ngi wax ak ñoom. waaw avertissement passivité
avertissement pour passivité. waaw day wane ni ñoom ñaar bëre wuñu. ñoom ñaari dañoo war a bëre. passivité. passivité baaxul ci combat. baaxul ci combat ñoom ñaar ñi ngi ba léegi. dafay décourager ay amateurs ay supporters. ay supporters ñi ngi léewtoo. dafay tax sa encadrement daal du dutee ci say qualité. waaye combat bi yoon wi mu jëm baaxul. combat bi gis naa ni combat bi dina neex lool. dina jeex combat bi yoon wi mu jëm baaxul. combat bi ñaar xale yi dañoo ñemente tamit. dañoo ñemente waaye coono dab na leen. coono dab na leen feeñ na ci combat bi moo tax sànq ma posé la ko ci question yi. waaw. mais bu xale yi tolloo nii. waaw est-ce que dañoo war a def dara reculer pour réfléchir xool nan la ñu war a rebondir wala dañoo war a enchaîner combat bi jeexal ko. fii daal ki ci ëpp fraîcheur physique rek moom moo ëpp chance ci combat bi. donc endurance dafa baax ci mbër. endurance moo fi dox ak expérience. musuma gis Modou Lo mu sonn ci combat. waaw parce que dafa liggéey. dafa xam yoonu liggéey endurance. parce que sport bi sport individuel la. sport individuel la. amul làqatu ci luy bax la amul ruq bu sedd. boo sonnee coono bi day teel a feeñ ndax doo am foo noppaloo. dëgg la. xam nga football 11-11 la. waa 11-11 la. mën ngeen a dem ba ci yàgg. nga xaw a sonn sax bàyyi latéral yi di dox wala ñeneen di ngay doxantu. dëgg la. mais kii fooy làqatu. wallaay amul. kon nag moo tax mu entraîner rek la laaj. entraîner rek. entraîner la laaj. wallaay entraînement la laaj. wallaay. xale yaa ngi nii di jàppante di profito du noppalu. di noppalu. ñu ngi jaay affaire de nante si biir. ñu ngi jaay affaire de nandite. per paala gars yi nand nañ leen léegi. fii mu nekk bu ñu dajeeg nag arbitre bu ñaw bu soxor. nañu moytu nag Sitor Ndour ñoo arbitré seen combat. bu doon arbitre bu ñu Sitor la. ndooy de du Sitor bu nekkoon Sitor avertissement yi daa bëri day bëri si combat bi. da leen di àtte di sifflé waat. Sitor du pardonné dara de. du bàyyi dara. Sitor du bàyyi dara de. règlement la. le président de la commission centrale des arbitres ñu ngi koy ziar di ko nuyu bu baax a baax Sitor Ndour. Sitor defe naa ñoom dañoo voyagé fi ñu toll nii. Sitor def na lu nekk ci làmb ji arbitre bu am expérience la bu xam liggéeyam mën liggéeyam. moom ñoom Malick Ngom le secrétaire général des arbitres ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. ay ndaanaan lañu. waa ay ndaanaan lañu. waa arbitre mu ngi sifflé na. temps ba jeex na. temps ba jeex na. ndax dañuy am prolongation wala dañuy joxe verdict. am na ku si amoon avertissement. jox nañ ko le verdict. Boy Waranka daan na. par décision d'arbitre. par décision arbitrale. waaw. Boy Waranka ñu ngi koy félicité. John Kara n'a pas démérité. waaw. bëri na fi bëre bi nga xamante ni ñu ngi ko doon xaar ci moom. ñaari jàmbaar am na ku nekk ci yow laaj ko ñaari kàddu rek. mais le grand champion yooyu ay kan. Big Diop 95. kii mooy Big Diop école de lutte. Gali Birama Thior. Big Diop ndaanaan la. waaw père xamante nañu bu baax. oui c'est un grand lutteur. il est bien.